auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin seydina wa maulana muhammadin almakin wa alihi wa sahbihi wa ummatihi wa xayri xadimihi wa salama tasliman. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di ñaan ki fi nekkal Serigne Touba muy Serigne Mountakha mu yàgg te wér ak borom Daaru Rahmaan bi muy Serigne Mouhamadul Habib Mbacké di nuyu ñi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan ñëpp ci seen bi ñu wax Daaru Rahmaan TV ak fu mën di nekk di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. tey nag ñu ñëwoon ci benn émission bu ñuy wax waajtaayu gàmmu te ku wax waajtaayu gàmmu wax guddi ganek àdduna yonente bi sallallahu alayhi wasallam. kon nag ñu bëgg a indi ay tomb yu gàtt rek xamal tuuti ci solos gàmmu ak ki tax ñuy gàmmu ak lan mooy njëriñul gàmmu. bu ñu waxee gàmmu mooy guddi ganeek àdduna yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy fukki fan ak ñaar ci rabiul awal. jullit yi fu ñu mën di nekk ci àdduna bi ñu ci ëpp ñu koy gàmmu at mu jot te li tax nag mu am solo lool ndax boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne bokk na ci nit ki delloo gi muy delloo njukkal boroomam mooy mu tànn bis boo xamante ni bi bis bu ko suñ boroom xiiwale ak xiiwal gum ko doon sàkku ci moom wala lu mu doon dàq lu mu ragaloon suñu borom musal ko ci loolu mu tànn bis boobu bis bu saa si ñëwatee muy delloo njukkal suñu borom ci bis boobu noonu. ba ci nit àdduna yi sax ku ci ne bis bi nga ganee àdduna bu ñëwee da nga koy feete te jullit yi ci àdduna bi wala àdduna bi sax xéwal gi ñu gën a yàlla baaxee ci àdduna gi gën a màgg ci àdduna ak àllaxira mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. te am na benn américain boo xamante ni bii sax bu doon ab jullit waaye bi muy cité fukki nit yi gën a marqué seen jamono wala yi gën a ëpp solo ci àdduna bi ba àdduna bi commencé ak léegi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ci jiital. mu wax ne Muhammad li tax mu jiital ko mooy moom dafa réussir mission am 100% la ko réussir te pourtant ki seede lool ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab américain la te du jullit. suñu borom jël xéewal yi gën a màgg ci àdduna ak àllaxira yépp daal koy teg ci loxoom waaye bala ñoo ñëw ci loolu boo koy Muhammad moom loolu arab yi naan ghaniyun ani taxaruf mooy maanaam kenn du ko présenté ci àdduna bi boo nee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek kon ñëpp ko xam kenn du ko présenté ci àdduna bi kon fukki fan ak ñaar la ganee àdduna ci weeru gàmm ñun ñëpp jullit yëpp ñu koy gàmmoo ñu di ko màggal at mu jot. li ma waxoon léegi ne suñu borom jël xéewal yi ci àdduna yi yëpp ak àllaxira teg ko ci loxoom ku ne am loo mënul ñàkk ci ñun jullit yi yoo xam ne lépp yàlla da ko teg ci moom. comme ni ko ci suñu sàng ba nag Serigne Touba moom moo ñu xamal li ëpp ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ñi ñuy gàmmoo ak njëriñul gàmmoo li ci nekk. mu yonente boobu sallallahu alayhi wasallam li Serigne Touba waxoon ci xasida muy gëm tuddee raaya muy saxaadatul muridin ne raamal wara nayla fadlil musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi xarraaro mu ne mbindeef yëpp dañoo sàkku am ngëneel daw jëm ca waaye nag ngëneel yëpp suñ borom da ko teg te yonante bi sallallahu alayhi wasallam kon yaakaar naa fanaane fàttaliku ak guddeem maanaam di nettali ay jaar-jaaram ay jikkoom ay kéemtaanam yi ko suñu borom baaxee ba bët set ku ko def rek yaakaar naa ne man nga xaw a rafet njortu ne yow màggal nga guddi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. te Muhammad moomu nag ku teewee guddi yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñu nettali te benn jikko ma jox la benn exemple ñu ne la yonante bi ku lewetoon la rek nga jël jikkob lewet rek fas ko yéenee melowoo yaakaar naa rek doy na la sëkk ab yóbbal àdduna ak àllaxira rawat na nag bu la waxee jikko yi yonante bi sallallahu alayhi wasallam yépp te suñu borom ba nga koy taggewu ko ci Abdullahi moo la jur Aminata moo la jur waaye da ko taggee ca wa innaka la ala xuluqin asim na ko yow koy Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu dee jikko ju rafet rek ci yow la fekk baax
te sëñ Tuubaa waxoon na ko labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajasal kulla. yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam de jikko ju rafet daal moom bu fekkee ne rek dañ koy wër moom ci yow la fekk baax. mu mel nag ganee guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Tuubaa moom dañu cee baaxe ba tax mu def ci benn xasida bu tudd Jazbul Xuluub li Aalami Xuyuub. ca boo demee ca xasida ga ma ngay wax ne laylatu mawlidin nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi tahabi wa tuhrisi tahassumi biha najaatu wal falaa maa sururi wan najaa biha raba wassala ma antifaa in niqami. mu ne guddi ganeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy guddi dañu sikk sàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ganee àdduna rek ci la sikk sàkk jeex ci la xar baax daaneel xërëm lislaam jóg te kaw ñu xam ne diine kii ñëw mooy yor diine ji nga xamante ne bii ginnaaw moom yeneen diine du amaat ndax diine yooyu rek la ñuy jàppe ci yàlla diine inda layl islam. te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne yaa saa'ili an ay diinan yustafa indal ilaahi haaka diinal Mustafa. yow mi may laaj jan diine lañ reconnaître fa yàlla mu ne boo ko bëggee xam na nga jàpp diine yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy mu ne guddi ganeeg yonente boobu noonu mooy guddi far ay bàkkaar guddi dañ ci sakka guddi dañ ci ay bàkkaar. mu ne ci guddi googu noonu bokk na ja bi xam najaat wal falaa ak mucc ak xiiwal yëpp ci guddi googu ci la amee ma suróori wan najaa ak mbégte bi araba wal falaa ma antifa niqaami ak dàqu ak ay coono wala ay mbugal yëpp bi yonent bi ganee àdduna ci la loolu am. léegi nag mu mel ne dañoo jàngal nan lañ koy gàmmoo mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu mu ne ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi izdiyaadul minnati li muxlisin mu'azzami. mu ne na ngeen ko màggal ci sunna mooy na ngeen ko màggalee te dëppale ko sunna la sunna bëgg lépp ngeen dëppale ko la mu bañ bu ko fi kenn gis. sëñ Saliou Mbacke suñu maam ju baax ja suñu sëriñ ba yàlla nañu suñu borom yokk leeram tax ci barkam noonu lañu ko firee loon mooy lépp loo xam ne dafa dëppoo sunna rek ñu méngale ko bis kii bu guddi googu noonu. mu ne yaquduna li jannati buñ ko defee lool moo ñuy womb dem àjjana bi isdiyaadul minnati li muxlisin mu'azzami. te yaakaar naa ñun ñëpp kenn ci ñun àjjana rek nga bëgg a dem. mu ne faman yu'azzim mawlida nabiyuna babil huda fala yuhasabul xada indal xisaabil mufhim. loolu rek yaakaar naa jaroon nañ gàmm képp koo màggal guddi gane yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy buntum jub bi. mu ne kenn du la mbugal bu ëllëgee kenn du la isaab kenn du la réglé bu ëllëgee te yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan waxoon nañu ne moo ko Iisaa ibnu Maryam sax bu leen yàlla isaabee seeni mbugal topp leen suñu mbugal lakk leen. te Sëriñ Tuubaa nee na ku màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam te dëppale ko ci sunna bu ëllëgee kenn du la xisaab. yaakaar naa loolu rek jaroon na màggal guddi yonent bi. te Sëriñ Tuubaa moom da cee am ak jagleel ndax bu te fekkee ne gàmm mooy julli du dajaloo ci ay béréb yu wuute fanaanee net li guddi jikko yonent bi di jàng alxuraan jàng xasaayit di jàng barsan te barsan jàngalewul dara lu dul xasawaat yi yonent bi def ak fi mu jaar avant muy gàddaay bi mu gàddaayee ak coono yonent bi daj ak bi mu demee Taïf ak fi mu dem fépp fatu Makk yëpp barsan bi jàng jës bu jàng mu waaye bu jàng mu xadimat am daa bu fekkee ne loolu mooy gàmm. Sëriñ Tuubaa moom fukki weer yi ak ñaar yëpp da ko daan gàmm te moo ko wax ca téeram ba mu tuddee Mawaahibu Naafi' fi Madaahi Saafi' mu ne salaatu sitta bi madhi sitta taati ibaat ma atisaay. mu ne daa xaaj at mi fukki weer ak ñaar juróom benn weer yi mu ci jullit yonent bi sallallahu alayhi wasallam yeneen juróom benn weer yi mu koy tagg moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi nag ànd ak di ko roy. kon Sëriñ Tuubaa fukki weer ak ñaar yëpp 24 heures sur 24 da ko daan gàmm. bu fekkee loolu mooy définiru gàmm jullit dajaloo ci ay béréb yu wuute nett li siira yonante bi ak ay xar baaxam ak mu'jisaat yi ko yàlla defal ak ay jikkoom yu rafet. te bu ñu jëloon jikko yi yonante bi ba Sëriñ Tuubaa wax yonante bi rek ca Muxaddamatul Amda
rek jikko bu ci buñ jël ñun julli li rek jéem koo jikko woo rek doy nañu sëkk ren ba déwén ñu ab yóbbal. ndax Sëñ Tuubaa boo demee ca Muxaddamatul Amdaa dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal na ko nasihun bila xissin alimun muallimun saqiyun bila mannin kalamay yu layyinu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan dénkaane la waaye nag dénkaane gi yàlla rek lañ daan xool du ne diw kat lim def lu baax li muy def maa ko bu doon mën a du ko xam moom bu la laabiree rek du te tërise alimun muallimun ku xamoon la ba noppi daan xamle te dañoo wax ne xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale. mu ne saqiyun bila mannin mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ ku ñëwaat ci moom maanaam ku ñëwaat ci moom rek boo laajee mu jox la dafa tabe waaye nag du ca bu la joxee ba noppi du ca tegaat ŋàññi maanaam jox la ba noppi daal ne bu dutoon mën a wala jéppi la moo tax mu ne saqiyun bila mannin ba noppi nag kalaama yu layyinu ay waxam da daan nooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ñëw ci moom dana la wax ju neex wax ju nooy ba bu fekkoon da ngaa jaaxle sax maanaam boo fay jógee xel mu dal ngay demaale ko jikko yooyu rek bu ñu ci tànnee benn jikko rek ren ba déwén dañu doy sëkk ak gàmmu ab yóbbal. te Seydina Muusa alayhi salaam moo Haaruna alayhi salaam ba leen suñu borom yónnee ci Firawna bokkoon na jëlee leen suñu borom joxoon ab yóbbal wa xuulaa lahu xawlan layyinan bu ngeen àggee kat na ngeen wax Firawna kilifa na ngeen xam ni ngeen wax ak moom ndax kat bokk na diplomatie na ngeen wax ak moom wax ju nooy ndax su boobaa moom mën naa am mu jaaju ba dëppaat. kon mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme daan waxalit danaan wax ju nooy joo xamante ni bi maanaam du blessé kenn. ñu nga fekk fu ñuy gàmmoo guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu wax ne yonent bi daa bari woon yërmande ndax moom moo ne ana rahmatun muxtaat moom man daal yërmande ju yàlla wàcce laa ci adduna bi yow nga di jéemee yërmande jooju yonent bi amoon nga ne man ka dinaa jéem a roy yonent bi ci yërmande wala ci tabe wala ci defar ak bokk yaakaar naa dina la doy sëkk ab yóbbal ren ba déwén. te ku ci mel ne suñu yaakaar yi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xamante ne bii moo ne mulkul ali baaxil xadim ja'alani asnal xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani fil xidam mu ne yàlla mi nga xamante ne bii moo gën a kawe te moo fi des bu ñëpp demee te du fi jóg moo ma defal ma gën a màgg ci ñi liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne moo ma defal loolu. Sëñ Tuubaa bu daan gàmm wax na ne Sëñ Tuubaa moom naka jekk sax lépp naka jekk àddunam sépp dundam gépp da koo tabe da daan joxe mel ne ab tawam naa wax set xamewut janj ak joor waaye bu daan joxee fukk bu gàmmu ñëwee tabe gi day yokk ba day joxe junni te lu mu naqari gis wax na ne bi guddi gàmmu bu ma saan ñëw day ubbi buntam yépp ñiy jàng mu jës bu beeg mooy mu xaddimat am da ak barsan bi mu leen di sotti alal ji di xëpp parfum bi di bàgg di dem ak ñëw ngir kontaan gu mu kontaan yoon te ku ne xam na ne lu waaye masaan a bëgg ci moom fa nga koy gën a xaar pour gën koo gaaw a am ci moom mooy bu gàmmu ñëwee loo bëgg ci moom lu mu jafe Sëñ Tuubaa sax kenn du bëgg ci moom lu baax mu jafe waaye waxin la rek waaye bu gàmmu ñëwee daal lu waaye bëggoon ci moom bu fekkoon ne benn la mën nga ci am junni kon kooku moom moo xamoon wëlooru gàmmu te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne bi moom tamit moo tax ñuy gàmmu te mooy xéewal gën a màgg ci adduna bi moom gàmmu na ndax daana woor bisu altine buñ ko waxee yow ki yàlla yónni loo jublu bis bii ngay woor mu ne ndax bis bi man ci laa gane àdduna muy saaka yow min wulitu fii ci bis boobu noonu ci laa gàmmu te bi mu jógee Makka dem Médine dafa fekkoon juif yi ñu daan tànnoon benn bis di ko woor mu laaj leen ñu ne leen lu tax ngeen di woor bis bi ñu ne ko ndax suñu yónnante ba di mooy Seydina Muusa alayhi salaam ci la ko suñu borom musale woon ci ay noonam ak Firawna ja yónnante bi daal digal julli daal leen yéen itam dee leen ko woor ndax kat juif yi kat gënul leen yey ci Muusa léegi borom xam-xam yi yu bari wax ne nag loolu ab junj la kon ndegam moom mooy junj ñuy màggal mucc gi Muusa muccoon ci ay noonam kon moom itam mi nga xam ne moo gën a màgg ci xéwal gu yàlla mas a indi ci àdduna bi kon yàlla na ci guddi gi mu ganee àdduna ñu màggal ko
ni ñu ko war a màggale wax naa la ko Sëñ Tuubaa moo ñu ko jàngal nee na dañ ko màggale teg ko ci sunna bu ñu ko defee moo ñuy wommat ba àjjana. léegi nag mu ne fa kullu man xat xadara mawlida afdalil wara muasiman mubassira bi sukkarin aw laxami mu ne képp koo xamante ni dangaa teewee guddi gane àdduna gi ngeen ngi mi def nga koy màggal ba noppi di bégle moo xam dangaa def aw ñam wu am sukkar wala nga togg ay bernde yu am moom daa tudd tur bi sukkarin aw laxami lu mel ni yàpp wala sukkar mu ne falaa yulaaqi darara yawma ijtimaa'i umami boo defee loolu doo bis ba nga xamante ni bi xeet wépp dañuy dajaloo bisu njàqare ba mu ne yow benn lor doo ko fa am. te yaakaar naa ñun ñëpp bis boobu noonu soxla nañ fa mucc te soxla nañ fa ki nga xamante ni moom la yàlla dénk ci moom muy yonent bi safaatu fa suma mooy ramu gu màgg moom la ko suñu borom jox. mu ne faman taxaman xayaha liman lahu xat xaraha mu bajjilan fa xabaha xayraati ahli himami ku préparé aw ñam fekk fu ñuy màggale guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga joxe ko fa mu ne yow mel na ne yóbbu nga yiwi ñi nga xam ne dañoo am itte ci yàlla jëm ci yàlla ñëpp seen yiw yéen doon sàkku mu ne yow dajale nga ko. mu ne ihya u mawlidil basir yaxmil hiyaala wa duyóor fi sifa li sudur li kulli haadin yantami. contexte bi ñu nekk nii bu ñu bëggee mucc ci feebar yi ñuy daw yépp ci adduna bi moo xam mbas mi yooyu Sëñ Tuubaa jox nañu solution nañu màggal guddi yonent bi te teg ko ci sunu rek mu ne ihya u mawlidil basir dundal guddi yonent bi nga xam ne mooy basir mu ne yaxmil hiyaala wa duyóor day aar kër yi aar njaboot gi fii isifa am sudur li kulli haadin yantami mu ne bépp jàngoro bu nekk ci ñun moo xam jàngoro xol wala jàngoro yaram yépp mu ne da koy faj waaye nag li kulli haadin yantami képp koo xam ne dangaa fekk fu ñu koy màggalee nga ñëw màggale ko ci indi ak jub mu ne suñu màggalee loolu rek maanaam day mel ne daan mucc ci lu ñu bëgg a mucc lu ñu doon ragal rek. yónnante boobu nag nga xamante ni mu ne fa kullu man xat xadara mawlida afdal wara maase mubasira bu sukkan aw laxam loolu rek jaroon nañu ko màggal te waxoon na ne képp ku màggal ku di yónnante bi sallallahu alayhi wasallam mel na ne teewe nga Badar ak Xunayn ndax boo soppee yónnante bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xamante ni bi ñu ne guddi gi la gane àdduna nga di ko màggal ngir bëgg goo bëgg yónnante bi sallallahu alayhi wasallam ba tax mu jaral la ci guddi googu kon bu la fi yónnante bi fekkoon sallallahu alayhi wasallam buy xare ji di nga ànd ak moom moo tax Sëñ Tuubaa daal ne ku def loolu kon mel na ne ku teewee nga Badar wala nga teewee Xunayn te ku ne xam na ne ña teewee loolu leen fi yàlla dig inna laa ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna mu ne yàlla jënd na ci julli ji seen àll ak seen deret te lim ko weccee mooy àjjana te mu ne ku teewee fekkee guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu koy màggal nga bég ca ànd ji loolu mel na ne teewee nga Badar wala nga teewee Xunayn te xare yooyu ne ku ne xam ne ne xasawaat yooyu du amati ci àdduna kon li ñu ko mën a dabal mooy màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu ñëwoon nañ loolu la ñu indi la woon ci wàccaayu gàmmu ci seen chaîne bii ñuy wax Daara Man TV lii nag ab lancement la xam naa ne da ngeen ci ànd ak ay borom yi xam-xam yu mag a mag ñu bare dangeen ko ànd ak yéen fii ba gàmmu gi ñu fekk ko ak jàmm te tal ko te buñ ko màggalee suñu borom dëppale ñoo ngërëmam ak ngërëmal yonante bi ñu gàmmoo ko ne ko Sëñ Tuubaa daan gàmmoo ci njaareem di ñaanal ñëpp julli yëpp fu mën a nekk ci àdduna bi jàmm ak xéwal yu sax dàkk wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.